waxante dëgg goos bi moog yaayam la ñu war a lijjanti. mais lu tax nga jàpp ni Amadou warul war a mun a am xarit bu jege Sonko yow mun nga waat ne amoo xarit bu jege Sonko. non man nekkatuma ci xarit bi sax nekkuma ci man xarit ba sax nekkatuma ci. man xarit bi comme si ay fréquentation ñoo la déranger. doomu Marème Faye la xaaral déedéet xarit ba nekkatuma ci ndax xarit doomu Marème Faye loolu yow man newatuma ci ay xarit man maa ngi ci diggante Amadou ak Sonko man maa ngi ci diggante boobu heure bi fa laa nekk ak diggante Marème Faye ak Abbas Fall man tey foofu laa taxaw tey te Abbas a nga may dégg képp ku ko jegee waxal Abbas mu génne kaamil waa ndax du moom Marème Faye duñ jokkoo téléphone. wala ko jegee Marème na ko laaj. mais jokkoo ne veut rien dire. waaw déedéet ëmb na lépp de na mën na diir lii mën na diir leneen c'est-à-dire que daa am diggante yoo xam ne bu fa yenn li amee rek am na lu làqu ci ginnaaw la ci ginnaaw nag dina feeñ moom yàgg-yàgg. yow jokkoo bi ngay jokkoo ak waa Pastef dafa am lu làqu ci ginnaaw kon xanaa. non xam nga man ak waa Pastef kan sax laa jokkool Pastef yow. man xam naa ni ñàkkul ni peut-être am nga ñu nekk Pastef ñooy waxal. bu ne ñàkkul dañ ne journaliste da ngay informer à juste et vrai yow da ngay informer nii wala da ngay bala. loolu la dama ni balaguma waaye xam naa ne war nga war a mun a xamanteeg ay nit yu nekk Pastef loolu doo ko weddi. war nga loolu moom du waxu journaliste penn moom li ngay wax du waxu journaliste moom information moo ko joxe day juste. man joxe ma information de dama la wax loo xamante ni xel mën na ko nangu dama ni boo nekkee di wax sur la place publique man bëgguma ci wax lu xel nangu yow génne ma ci lu xel nangu boo nekkee di wax sur la place publique génne ma ci lu xel nangu da ngay am ouverture waaw di nga xamante ak ku nekk di nga waxante ak ku nekk kon certainement dooma ni yow cercle bi ngay waxal yëpp ci opposition lañ nekk xanaa war nga xam ay nit yu nga xamante ni ñu ngi ci parti au pouvoir est-ce à dire que ni c'est parce que da ngay wax ak waa Pastef rek que dara dafa war a am seen diggante wala ndax da ngeen dil wala dara kon pourquoi Marème Faye su nekkee di waxante ak Abbas Fall mu war laa poser problème loolu amul li nga wax noonu amul kenn ku nekk ci parti au pouvoir koo xam ne maa ngi discuter ak yow quoi que amul kenn koo xam ne maa ngi discuter ak yow ci affaire réew mi di la wax lu la arrangé di la wax lu la ci génne di la wax nan ñuy teg ay dilag yu kenn xamul man loolu duma ko def na leer te tamit penda parti bii di APR dama leen a yërëm parce que nar nañoo liggéey ba fee temps Marème ak doom ji tuur ko te loolu du feeñ tey nañ dem ba ci kanam. waa léegi ma fan yee bi coow li njëkkee jub xaaral bi coow li njëkkee jub nee nañ ma Amadou Ba la yónni. ñenn ñi sax laaxaal nañ ci xam naa loolu jaraaf dina ko régler parce que ñoom ñoo bokk Diomaye président pourtant am na ñu doon ruumandaat sax naan 13. xoolal rek ñi nga xam ne maanaam daanaka seenu jóge parti bi Marème la ñëpp dañ leen koo tuumaal kon sama xel mën na ñaaw de ñu jékki-jékki doog a indi Mohamed la njëkk a indi ñoom Amadou Ba wax ñoom 13 wax nañ ku ne dem ba ma ne Pape rek dama ne Pape lan moo ko dugal kaso rek ñu tiit dem taal live nañ bind communiqué nangam yow koo xam ne dafa posé question ne Pape lan moo ko dugal kaso attention 13 Faye laaj leen ko ndax moom convoqué war nañ ko fi of nag wala te kenn yëgu ko nag yow moom est-ce que yëgoon nga ko ci régime bii ndax yëg nga ne convoqué nañ fi 13 Faye yëguma ko of nag ancien ministre ñu woolu ko of nag te kenn yëgut lañ ko wooloo of nag kan moo ko def loolu nag xam naa comme sax xam naa ne tëree sa ki nitam ñoom bopp ndax man nag mais ci politique du ma journaliste waaye damay gëstu mais ngeen waaye dama ne pour li tax ma wax la li tax xaaral ma tëj foofu li tax ma ne waa APR bu ñu deful attention dinañ liggéey ba fee temps yaa jeg doom ji këpp ko loolu dina ñëw ci kanam li convoqué Thérèse of nag mën na woo ko Pape Malick Ndour mën keneen ak keneen koo xam ne am nga yaakaaru jiite parti boobu parce que président Macky Sall la tey jii parti bi amagul leader xale parti bi da ngeen a mën a saagaagu leen de ba tey jii parti bi amagul leader boo xam ne nee nañ kii kat potentiel la boo xam ne moo war a remplacer Macky Sall. mais ñoom loolu seen cuisine interne la yow loolu c'est pas ton problème parce que yow boo ko biir APR amoo ci carte membre donc la moo si sa yoon. Pastef fa ngi man bokk fa mbuq fa te dañ doon tàccu nañ tàccu rek mbir mi moom ku ma sulli say ngoon nga tàccu rek. mais Nguer ci politique gis nañ fi ay leader
yu tàkkalikoo dem ba ci biir àndaat loolu yàgg na ci politique gis nañ fi ay nit yu nga xamante ni ba ca l'Assemblée sax chaque jour nga gis ay député yu nga xamante ni bu ñu taxaw ci pupitre bi daanaka dañuy yàkkante du n'importe quoi te pourtant da nga leen di gis avant session di commencé ñu nuyoon tey jàmm sante loolu gis nañ ko ci politique yi kon ndax tey jii boo toogee di révéler diw ak diw ñu ngi waxtaan Marème Faye mi ngi waxtaan ak Abass Fall ndax jàpp nga lu ni mel dafa war a nekk lu spectaculaire wala boog lu jaaxal nit yi sachant que ni ils peuvent parler peut-être ay mbir yu nga xamante ni mun na jëmale kanam réew mi wala ñu wax ci leneen parce que c'est pas parce que da ngeen ute ay camp politique rek que waru leen wax téléphone quand même. non dama ne la laaj leen Abass Fall man ba tey ak guma ci Marème day waxtaan ak Abass dama ne laaj leen Abass Fall ñi ko jege lan lay waxtaan ak Marème Faye wala ndax mi ngi waxtaan ak Marème Faye léegi nag loolu comme yow doo Marème loolu ay jege ñaaleem ñoom dinañ xam li may wax dinañ ko laaj. léegi beneen mbir bu nga xamante ni feeñ na ci coow li te neexul ñenn ñi Abou Diallo keroog bu fi ñëwee looloo ko neexul jàpp na ni tey jii booy woote wax fépp ni Badara Gadiaga sa mag la boo amee sa mag nga jox ko cër bu la wooyee cib rukk ñaan la ni la coow li teg ko ci suuf dangaa war a am cër bu day ni nga nangul ko lu nu mel d'autant plus que mu nekk sa mag bu nga xamante ni rakkoo na la fépp yow it xëj na nga magoo ko woon fépp donc qu'est-ce qui a changé entre temps ba ci biir wax bi nga fexe ba dugal ci Badara naan Badara ma njëkk dañu waroon ànd Dubaï seeti ji Seydou Kane mu jiitu juma c'est-à-dire Badara bu seeti jee Seydou Kane ou pas Badara yëgalu ko nit yi kon pourquoi yow nga war ñu ko yëgal lan nga ci jublu. waaw d'accord ña ma koy yëgal du yow ñooñu xam nañ seen bopp te dinaa si ñëw loolu ki nga tudd sànq nga xam ne moom dafa jël léppam jébbal ko Badara nangu nañ di ko jaamu di ko tarbi yow nangu nañ mais moom Badara moo ko yónni moo tax mu ñëw foofu di wax te li ma la wax lu tax man la moo ko yónni rakkab la njëkk a yónni wax dëgg yàlla te Badara yónni wu ko. waaw d'accord non loolu mu fa indaale laa la wax loolu ab yóbbante la dafay ñëw chaque jour mais mën naa ñëw def ak yow émission chaque lundi indaale ab yóbbante loolu kay mën na nekk dama ne dafa am fu problème bi départ mooy bi ma déclenché coow li parce que daf ma woone ma lii waxoon naa la nga teg ko ci suuf ma ne ko c'est trop tard lii mënatul tegu ci suuf ndax yóbbu nañ ko ci penc ma suñ ko yóbboo ci penc ma nag man baram coow li ma maay génn clarifier les choses mu ne ma non bu fekkee dafa goo ci vidéo bàyyil ma ne ko def naa ci vidéo ba dugal naa ko mu ne ma kon non dangaa def li ngay def pare moo tax ma lay woo bañ maa wuyu fekk woo na ma 4 appel jëlu ma man nit su ma la soppee dem ba ci biir di reculer ci yow rek am na lu tax mu daan ne ma non Abdou man xam naa ne lii grand ma jàmbala nekk sa ginnaaw ak ma médecin mais man loolu moo ma énervé parce que man nan laay mën a nekkee di xeex samay principe ah. munoo kon wax rek ni ko ñooñu nekk ñu sama ginnaaw ci koo xamante ni sa mag la. non loolu doy wax. non ba pare déedéet daa am lu ma ci tegal dane ma ni ngay amee information noonu laa amee information mooy kay kii moom laajteetul dafa persister dafa wax ne dafa bës ne yow diwa nekk sa ginnaaw ma ne ko Badara yow xam nga ne man duma fen lépp lu ma wax ñeme naa cee del si duut ci baaraam kon loolu arrêté ko Badara wax seex moomu seex rakk ji seex woo ma te ma boo tuddee Badara Gadiaga dinaa nangam taan ba pare envoyé ma audio ne ma fi nga nekk laa la bëgg a wax fi nga nekk laa bëgg a xam audio bi nag maa ko denc su ma ñibbisee naa ko wax fan laa nekk ma xëyaat suba dégg moom taalibe seex buy kàcc moom ci moom laa ko gis mu toog fee naan dañ maa woo ne ma bàyyil famille jàmm bi ngay tuumaal bàyyil te day fen loolu dara du dëgg dara amu ci mu waxam yooyu ma ne noonu ñii moom c'est-à-dire comme ay dunguru lañ ñoo jëruñoo tontu da ngay dem ca ka leen yónni mooy la ma waxoon waa APR ka leen yónni ngeen di saaga ci kooku laa jëm mais man du man ak yéen ka leen yónni ngeen di saaga dama leen di jéggi dem ci moom ma ne leen nag léegi yéen ki leen yónni dafa am lu mu njort ne xam naa ko foog ne dinaa ko wax mooy digganteem ak Mohamed Dieng
moo tax mu jiitu ma naan ma Mouhamed a ne sa ginnaaw barki Seydina Mouhamed musuma toog ak Mouhamed ya wax ko sama soxla pourtant am nañu toog ak Mouhamed ya wax ko seen soxla de am na te moom patron boobu kooku nga dalal noonu Abou Diallo moom nga dalal nee ko moom patron xaritul la benn bakkan maa ngi moom ñoo ànd sax dem kër Lat Diop añe fa ak ñoom amee ndooy gaa yooyu fa lañ yendu photo yi ñëpp gis nañ ko lu tax nag ngeppi gémmiñam ne Mouhamed Dieng dafa corrompre Lat Diop musu ko wax de pourtant man de ba tey jii damay persister ne Mouhamed Dieng dañ ko war a woolu ni ñu wooloo Lat Diop ñoom ñaar ñëpp dañ leen war a woolu yóbbu leen àtte leen chaque jour dama ci persister di ko wax chaque jour dama naan Mouhamed Dieng ba tey jii dama koy maintenir lu tax ñu ma lancé ko mandat d'arrêt mu ñëw ci réew mi kenn wóoluwu ko kenn téyewu ko loolu nañ ñu expliquer lan la am na ñu ko dul wax de am na ñoo xam ba duggee bureau Mouhamed lañ noppi. yow bi nga demee ci Mouhamed laaj ko ko lool ba tey. lu mu la tontu. non moom lu mu ma tontu du ma ci sori. parce que nee naa la diggante su ma du ma wax moom information. waaw mais information ke woon ñu ko baaxee xaaral d'accord mais d'accord information yooyu mënu ma ko partager wax dëgg yàlla. naa def yëfu hypocrite naa def yëfu saytaane waaye du ma ko partager. waa diglu ma wax la rek waa diglul. Mouhamed doo toog ak moom mukk mu ne la man maa tooñ. histoire moom ku koy nettali ni mu la arrangé rek nga koy nettali. léegi te man daanaka comme man dama doon dem ci Basir Fafana rek ñu ne ma jaar fi ma jaar fa ba doo continuer man dama fa jaar rek continuer ci Basir Fafana mooy bi muy présenter livre bi te daje nañ fa man ak yow jour boobu jaar laa fa def jàll